فجأني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا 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 قولي قول يخجل المرجانا والدر والياقوت والسجانا للواحد القهار من لي بانا كوني لو حمدي بما استبانا الحمد لله الذي أعطانا العلم والعمل والأوتانا لو شكوري وكفى الشيطان كفاية الباقين ما أتانا حمدت حمد الحامدين لنا بالقلب قالقا ورا مولانا مع الفرا والذهذ الفتانا وذكره الحكيم قد آتانا دعوت وقبل لي ألانا قلب الذي حسدني فلانا لو خطابي ورمشانا وزان لي عند العدا ما شانا yow cam si fàttalil ki la def ni nga mel gorel jugal sant ko yow cam si fàttalil ki la def ni nga mel gorel jugal sant ko mama woon ba ngay tane kii rek yor sa mbir jugal sant ko yow bi ngay gane te mënuloo moo la xëy muccal jugal sant ko may la wer dundal la di la yiir tey nga ràññe nag jugal sant ko war nga xam fi say xiwli jaar nit ka yàlla wax jugal sant ko Sëriñ Saali way ki yor sunu njariñ Sëriñ Saali way ki yor sunu njariñ Sëriñ Saali way ki yor sunu njariñ laay sang bay ki yor sunu njariñ nit la lay ndurool te bëgg rek mën ti leen njariñ jugal sant ko nit la yàlla fal na gënale ko tax mu sol mbubam jugal sant ko kii ba muy njariñ lu na bu woon booba njuru xewul jugal sant ko doomi Abdalaa jalaay way jiitu na fi jëmam jugal sant ko Adama ngi feeñ ci jëm kii tax ñu sàkk nit jugal sant ko nekk na lu jiitu ba ñi sàkk Adama jugal sant ko Sëriñ Bamba moo di yeneen leer ka genn la jugal sant ko saali woo waral ku ma sa ñëw liggéeyam nga yor jugal sant ko soobu leen nu way kon soobu leen nu way sang bu Cheikh Béthio
xol boobu waay murit mbégte lay saxoo surugi àjjanay dundam Sëriñ Saaliw ci danu góor taw su waay texe kii ku muy sawaay bu ëllëgee doo fa jaaxle waay man li may xalaat mu di ma neex bis danoo ne woon bañ bu metti lool mu tuf di ñaan leer ya dal ma raw tey mu xëy dogal ma di ko way kii ma xëy teral billaahi sang bay wallaahi sang bay Sëriñ Saaliw ku ko xam aljanaay këram jaam jëfam la yor yàlla buur yërmande mbiram ku ko neex dogal du la laaj ndigal sa ñam la yor ku ko neex dogal yàlla ñépp xam sa jëm ji mooy li ni jariñ yàlla ñépp xam sa jëm ji mooy li ni jariñ Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal mooy doonay Seyxuna Alxaadim góor gi jaar kokki jaar jéewal moonu te xëy ni ay yeefar moonu te jooy bana way walo moonu te xëy ni ay yeefar moonu te jooy bana way walo masta mooy lii di yoon waw Xaadim masta tooñ masta juum fa walo mooy xiyaasun lana qutbuna mooy mbégum gaay nan jébbulo sant nan sëñ bu mel ni nga mel yombulo sant nan sëñ bu mel ni nga mel yombulo waa tey xaay tey bég nañu nguur gi fal nga leen semmalo wan nga leen tey Seex Bamba diine moo ko ñor jéngulo noppi geek maanu geek sàmmu gi noppi gi teewula yewlo tarbiyaak jàngale yar ci diine yaa ko dey gaayilan ya ñaalo ajjuma bis bu màgg ba gannaaw fajar la sang ba julli ba doo weddu suba na mak jublu penku ba boobee la bu yàlla yebal malaaka yërmande mu jël ruuxam gu sell gam xamul gu mel ni moom ca dend ba malaaka maa ngay Sargal def nañu ñu daan def sëñ Sala nga waaye si yoon ñëw ànd ak ñëpp guddi ga nag la doo siiw xibaar ba tas ci mépp réew ma mel ni dobu ma tayeew maag bépp donga bum fi ba ñun ñëpp mujj mel ni liir boo xam ne ak dundam ci weer la tollu nday jaxay ko weer mu yuuxu ek te tawa ba julli di ñëpp a ngi sëngeem muy di ñëpp mu julum ñeneen ñi sax ñëpp a ngi yéem sa baax gi ak li nga fi ba
ñi ngi jooy ñi ngi tëb adduna bépp maase ëpp jël ya jib si kar sa jib ku nekk naan way sang ba koo gis mu naa la doy na waar du mën a sax wax ju leer xolam ba fees xelam ma réer mu dal di jàll buntu ba nanu xalam ngeen ji mindeef ay Baay Saal dellu xalam man ji mindeef kon xëy na nun nu mën a giif nan dal te ba sun dënn ba waa ahlu bar sax kenn desul ñëpp nga jug di tatagal borom njuul ak njàppundal Seex Saalihun xalifa ba daa mel ni maa ngi lay jineer ay Baay Saal daa mel ni maa ngi lay jineer ngay saabonte ngeen jinaar ak xaadimam bu doy ba waar ci àjjanay firdawsi ba ña ngi lay jotal seeni ngërëm te naa la yow yaay ndam li nga liggéey rek doy na ndam lislaam bi jël nga raaya ba waxal kanam tàndarma ya tapp nga sangub xawsu ya ndamul ci mboolem pàkk ya leeral te yaatal xutbu ba tapp nga koog liggéey na lool bu ëllëgee bañ di ko jal ñëpp a jaxaj ba sax ñu dul ñagam boom bu tedd ba ku deeti sàkkuluy sarax ngir xam bu wér ni mbir mu nax day bëgg a xew te dunu nax ci yàlla buur bu màgg ba ku deet ci gaayu baax ye fi newoon daa dajaloo ci yow Sëriñ Saaliw doomi Xawsu ba lii lee waral ay Baay Saal lii lee waral ku la rawoon ci yàlla mbaa ci sunu yonen mbaa ci sëriñ bu mag doon yow seen sa pënd ba teel borom bi jooy na la teel borom bi jooy na la teel borom bi jooy na la ngir xam ni kenn duutu la mukk ci moom seedel na la ni raw nga jël nga raaya ba sunnas yonen bi moom itam jooy na la ngir xam ni du am ku mel ni yow ci kanamam ci yee salaat ak saytu ba xasida yaa ngi jooya ñoom xasida yaa ngi jooya ñoom ku leen di fonkate kayem di jox ñu koy joo karim lu xel dajul ngoon ak suba tarbiya jooy na neena wooy tarbiya jooy na neena wooy fu may jëleeti sang buy defaru nit bañ leen di roy ci jaamu ak ci jàngu ba xel kooma Tuuba njàppundal ndookaala gan ak njibigel ngeejaan gota xabbaan jul ak nga bu jooy nañ sang ba say jikko moo di alxuraan say jikko moo di alxuraan kuy jéema xuus geeñ bambulaan yendu di dem ak di fanaan du tax mu jot asaka ba adduna ji boo fi maas foofu nga jëm itam sa maas du yombu foofa ndax sa saas yombu tam yow sang bi bu yàlla nag ñu fayal suñ waaja foot suñ raggi xol yow mi nga xam ni yaa amal lépp lu am ci dend ba bu yàlla yow ñoo ngi lay dagaan xaboom ba moom nay walangaan leera ngërëm kulla samaan ci barke sur yonente ba njaboot gi góor ki jigéen yàlla na yàlla sàmmu leen def leen mbar ci diine yeen yu kenn manul ci saytu ba taawam ba Seex Ahmadu yal na yan bu diis ba mujju mel ne mbaxanaam ba mu matal mébéti baay bu tedd ba Seex Mustafa gaynde ga cam yal na ko yàlla may ndam yàggal ko bam def mébétam ci diine jeeg tariixa ba Sëriñ Basiiru Mbàkke moom yàlla na dem bañ di ko yéem ci guddu fan ak may góom ci barke sun wasiila ba Sëñ Jiile Mbàkke yàlla na dem ba ñépp yéem ko ci mayam tem guddu fan te wéritam ci